asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ñëw ak yéen nag pour présenter leen ñaari application muy Tawakalna ak Tawakalna ak it naka lañ leen di defee installer ak nag lañ leen di utiliser. bii nag mooy Tawakalna moo am V bu verte bi bii moom mooy Tawakalna léegi nag Tawakalna moom day indi sa photo pour di la permettre ngay mën a dugg ci système yi léegi nag da nga ko war a dem recherche ji à partir de App Store wala Play Store da ngay tàppe nag tur bi Tawakalna boo defee Tawakalna mu indil la ko nga daal koy télécharger soo télécharger ba pare nag moom mu indil la icône bi ci sa téléphone nga appuyer aussi nag boo ci appuyer nag léegi da lay indil information yi nga war a dugal waaye nag na fekk li ko jiitu nga laal li ñu tuddee localisation soo ko deful tamit du problème moom dina la laaj localisation léegi nag fii da ngay def sign up maanaam ni yow ku bees nga daal di signer mu indi la nag nga soo ko commencé dugal say données personnelles waaw. léegi nag tableau bi bu la ko indilee da lay laaj ndax kii ku fa dëkk la wala visiteur nga def visiteur mu léegi nag nga daal di sélectionner passeport sa numéro passeport sa nationalité sa date de naissance nga jox ko information yooyu yëpp da la koy laaj ak mot de passe ak numéro téléphone bu saoudi bi nag moo gën moo tax mu defaral la 966 day fekk nga ut piisu arabu saoudi waaw bu ko defee nag léegi tamit nga daal di valider mais bala ngay valider kii bu mujj bi moom foog nga def ko pour wane ne yow liir nga yépp foog nga sélectionné ko pare na wane d'accord nga. léegi nag si dee données yi nga dugal yépp amul erreur dalay indil benn code de confirmation essaie envoyé la ko SMS nga tontu nga dugalaat ko su code bi baaxee rek loolu mooy lépp dugg na kon jaar na yoon mu indi la photo bi asalaamaaleykum wa rahmatullah.